dañ tej pont bi tej nañ ko 18 mois no ngi tej pont bi té ban kay tej dañ ni won no dañ ko tej 10 mois té pont ferrer bi ban né 5 mois 6 mois moy de 6 mois paréna bi nañ du tej ke ni 10 mois no ngi ci 18 mois dañ xolé pont ferrer bi ak pont bi dañ bolé ñaar yi 22 ans no ngi tej pont bi taxi bo jël né ka marché ndar du dem wala mu la 2000 wa légui tam nu bolé ci nak dindit bayol bi dernière heure ñu indi lu ay foire foire wi ki bi lu tax artisanal bi moy tabob commercial nañ ko def moy bi chambre de métier teug bo bobu jallé ñu digënté corité ak tebeski ñu tégal ñu deux foire corité tebeski ba ñu tégalé deux foire yoy moy foire bi nek 20 jours mu don 40 jours ñun commerçants ñu may ñu 12 jours pour ñu liggé ci tebeski bi wa tebeski jall ñu tégalat ñu benen foire muy foireu ñaaraké té lu yépp mëna na ñak maire bi ci bopam autorisé na fi 4 foire commercial lolu senegal ba woré bam daj marché ndar rek à 100 mètres du marché nga autoriser 4 foires commerciales ci at bi lolu jaadoul té lolu dafa impacter suñu liguey ba paré ñu tej pont bi nga xamanténi fa la nit ñi doon jaar depuis 18 mois ñi ngi tej pont bi lolu yépp mo ñu impacter ba tax ren ji mënu ñu fay patente chaque année nak dañ daan fay mais ren mënu ñu bañu ñu fay parce que dañ daan fay chaque année tay nak buñu mënul li ñu impacter mo tax mënu ñu fay waxu nañu dem ba nga xamanteni ni ci autorité yi muy paye ñu tok waxtaan ak mom waxu suñu situation mais à notre grande surprise ci lañ xey ñew commencé ñom di tej suñu place yi té lolu mu nekk nak luñu metti ren mom inshallah amuñu luñu fayé patate waaw parce que liñu war liggéey suñu liggéey dafa yaqku ndax té ñenti foire commercial mom lañu andil fi mëno nak di liggéey difay say droit ba paré ñu lay tégal ay foire commercial lolu mënul continuer ñun li ni dundu ak ñom depuis lor moy lima japp moy respecté wunu lima japp moy toroxalnu mo len taxajuk lima japp moy xamununu ñun ci askan bi lan bok may wax le maire le ministre maire tay waxuma en tant que ko and ak ñom damay défendre marché ndar parce que man bu marché ndar taxawé moma gënal mak sal su marché ndar taxawé moma gënal mansour su marché ndar taxawé moma gënal kuma mëna am parce que ñun doomu marché ndar la kon duñu nangu kenn ku toroxal marché ndar kon may lancer appel encore une fois kilifa yor dekk bi nan wax ak payeur ñi yor dekk bi nan wax ak payeur buy ñew ci ñun duñu respecté bu ñuy toroxal duñu respecté te ñun dañu am ay njit ndax limu def wessul fekk kuy tok di nan nga kep ka ndox mi le président marché ndar lañ jëk tej humilier ñew tej les responsables humilier len ñep andando tej nek ci la ginaaw président pour soutenir ko